bisimilah moom amul waxtu. bisimilah ji mooy ne xëy na buñ xasee joxe tur joxe nañ tur yi ba noppi. waaw suñu xasee wax ne tudd nañ ko nangam kon mën nañoo defar gàtt bi dañ bëgg a wax dañ jublu bu dee yooyu nag léeg-léeg yu bari yi mel noonu di ko yaru baax na dëgg la waaye bëri nañ ko moo gënal ndax xam nga nodd gi liqaam gi dañoo sopp doom bu juddoo rek mu njëkk a dégg kalimatu tawhid moo tax nodd ak liqaam gi njëkk a sopp mooy fa mu juddoo fa mu rote rek waaye day wane solos jigéen ñi nga xam ne ñooy rawale ay gone ñu jàngal leen lu mel noonu nga xam ne fu doom ju rote rek nekk fa di sarxole ak yeneen ñu yëkkati kàddu yàlla nga xam ne kàddu gi xale bi foofu gisu mën a gudd gis waaye dana dégg moom ñu yëkkati kalimatu tawhid kooku day am yaakaar ci màggee ku wéet yàlla leen jërëjëf buñ koy tudd it ñu def noonu dañ noddu kalimatu tawhid mu dégg ñu ne ko tudd nañ la nangam loolu lañ sopp la jërëjëf nodd ni ñu nodde rek li xam ni ñu la xamee ci jàkka yi rek daal ni tudd naa la nangam daal ne bisimilah loolu leer na